auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit yi mbokki internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm di sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc rek di ko sàkku ci yéen bu baax a baax itam di wax ne tey jii dañoo ñëwoon ak yéen indil leen yenn ci secret yi nga xam ne secret la ci secret yi ñu fi yàgg dugal ndaxte secret yi ñuy dugal yëpp boo ngeen di seetlu pour lu jëm ci wàllu doomu aadama la maanaam njëriñam lu jëm ci wàllu yokkute wala lu jëm ci wàllu nopp waaye secret bi nag dafa am suñu yaay yoo xam ne ñoom waxtu wu nekk dañuy sonn ci doom ndax yàlla na yàlla fayal ñu bépp yaay waaye dañoo mën di sonn ci seen doom lool. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir yi nga xam ne digal nañu ko ci yaay bëri na lool. ndax wax na ne boo amee na nga jox sa yaay nga amaat jox sa yaay boo amaatee nga jox sa yaay ba ci ñeenteel yoon bi wala ñetteel yoon bi ci riwaay yi uute ñu ngi wax ne si la soog di tuddee ne nga jox sa papa kon ngeen xam ne yaay lu foor la ba tax na sonn gi ñuy sonn ci doom bëri na lool te waxtu wu nekk nit ñi dañuy di ñu ñaxtu ci dëngate yoo xam ne seen doom daf ko nekkee ci wàllu jël ndax léegoo-léeg yàlla daf lay nattoo nga am doom joo xam ne moomut loxoom lu mu gis rek daf koy jël lu mu gis rek daf koy jël maanaam sàcc te loolu dafay indi ñaari yu mbir yoo xamante ni yàlla nañ ci yàlla musal bu ci njëkk mooy dafay indi gàcca yàlla yàlla musal ci gàcce goo xam ne sa doom moom moo la ko teg ndaxte doo nangu gàcce gi fës bu ci njëkk ngi noonu daf lay def naqaru xol woo xamante ni ki la jege nga bëgg ko lool moo la koy teg ndax ki nga xam ne sa doom la ak lu mu mënti def doom googu du mës a dañ ci yow mukk waaw secret bi nag comme ni ñu leen ko waxee secret la boo xam ne maanaam li njëriñ li mooy téye sa loxo doom ba du mën a sàcc pour wàllu téye sa loxo doom ba mu bàyyi sàcc fekkee dafay jël moom moo koy waral ndax comme ni ñu leen wax léegi si njëlbeen ci li nga xam ne maanaam moom moo dox ci diggante yaay ak doom la fa dox maanaam yàlla rek moo ko xam ak sa doom lu dëng nit ñi mën nañ koo gis di la ko wax waaye loo ko gis sa bët sax yow doo ko gëm wala boo ko gëmee itam du doon loo xam ne lu day tax day changé dara ci bëgg gi nga xam ne noonu bëgg nga ko moo tax doom ju nar a baax doom ju nar a aw yoonu baax dafay xool li nga xam ne moo neex yaayam mu koy dox ndax doom ju xam ne xool na li neex yaayam mu koy dox di ci dox di ci wax amul benn doom boo xam ne sa yaay bëgg na lu bon moo tax lépp lu la sa yaay tere rek soo ko mënee ba ko waaye nag bu nekkee ne loo xam ne ci diine lislaam la mu tere la ko bul ko bàyyi waaye lépp loo xam ne njëriñ la ci yow mu teral la ko rek na nga ko bàyyi ndaxte loolu njëriñ gënu ko weesu bàyyil sàcc bàyyil alali jàmbur loo ut amal ko ci sa doole bopp loolu yaay ju koy wax sa doom rek ku baax nga te sa doom jooju bu toppee sa ndigal ku baax lay nekk léegoo léeg nag da nga am ay doom yoo xam ne yàlla dana la nattu ndax loolu nattu lay nekk moom nag ku góor ki moom ku jigéen kooku di ko def moo xam mu ne góor wala jigéen moom mi koy def nekkul nattu ci moom moo ko tey ndax alali jàmbur bala sant loolu liggéeyut moomoo ko fekk nit teg alalam nga jël ko yóbbu ko loolu loo tay la kenn def loo wóolu ko loo tay la ndax ni nga mën a jëlee alali jàmbur noonu nga mën a demee liggéey choisiroo dem liggéey nga choisir di jël alali jàmbur yow mi nga xam ne nag am nga sa doom joo xam ne demagul fen li ñuy wax nii nag mooy ñi nga xam ne am nañ doom yu ndaw yoo xam ne dañuy jëlantu ndax am na yenn jëlantu yoo xam ne ci biir néeg lay commencé jëlantu ci biir néeg lay tàmbalee ci biir néeg ngay jëlantu di jël ci perron bi di jël ci ëtt bi di jël ci biir kër gi di fat di jël ci mbedd mi di jël noonu ngay demee ba tàmmu jël ba ku wax rek foo nekk dara réer fa rek dañ naan diw la foo nekkut dara réer fa dañ naan bu fa nekkoon de moom moo koy jël yàlla ñu yàlla musal ci loolu te am na ñu mel noonu am na yenn ndaw yoo xam ne demaguñ fenn amaguñ sax 30 ans amaguñ sax 20 ans amaguñ 15 ans waaye lu réer ci ab koñ lu réer ci ab kër dañ naan bu fa nekkee moom la bu fa nekkut bu fa nekkoon moom moo koy jël waaye comme que nekku fa woon nag jaaxal nañu maanaam boo fa nekkul rek ngay mucc yàlla nañu yàlla musal ci loolu yàlla nañu ci yàlla musal yow mi nga xam ne nag am nga doom ju nga xam ne gis nga ko muy jël ndax lépp loo xam ne ndaw mi ngi koy def yaayam moo koy njëkk a seetlu ndax koo xam ne liggéeyoo góoroo yatoo léegoo-léeg nga indi dara sa yaay di ci teg sa mbët bu la bayalee rek da ngay jël ndax demagoo fen di ami téeméer demagoo fen di ami ñaar téeméer demagoo fen di am ñetti téeméer ci xale boo xam ne ci jàng nga toll
sa yaay bu la seetaanee li ngay indi xamut fi nga ko jëlee toppatoowu ko rek bu yàggee da nga jël ndax fa nga koy jëlee lum neex li la ko may boo ko amul da nga ko uti ci te ni nga koy utee mooy di dem di sàcc. beneen bi nga xam ne dafay indi ndaw di jël mooy di faral di bàyyi xale yi ci seen liberté bopp ci seen nafsu bopp. bu ci njëkk mooy bàyyi xale muy am kalpe. xale du am kalpe. xale warta am denceekaay xaalis mukkulaati na. xale warta am ngisa. xale warta am pochette. ndax bu amul lum ca def rek dana ko uti. ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax yow mi nga xam ne nag bëgg nga sa doom génn ci mbir yooyu yëpp maanaam wàllu jël di def lu mu gis jël ko képp koo xam ne bëgg nga sa doom di dund ci ñaqam génn ci jël alali jàmbur dangay bind qul huwa allahu ahad moom ngay bind juróom-ñaari yoon nga koy ubbi nga koy bind nga ubbi miim ya fa nekk nga def fi sa tur ak yow turu yaay yow turu yaayi waa ji su nekkee ne Moussa la tudd yaayam tudd Soxna Jóob da ngay def Moussa Fall Soxna Jóob yaayam ngay def ñaari tur yam ngay def ci miim yi nekk ci saar bi yëpp. soo noppee nga ut saabu boo xam ne dañ cee sangu néew saabu buñ sang néew maanaam saabu boo xam ne dañ cee sang ku génn àddina ba noppi saabu boobu ngay ut moom ngay ut nga jël loolu boo ko bindee ba danga koy def saafara nga def ko ci guttu jël saabu bi defal ko mu raxasoo saabu boobu nga xam ne sang nañ ci néew ba noppi waaye bul ko dékk ci suuf nga koy defal mu raxasu ndox mi tuuri ci suuf nga defal ko lu toll ci juróom-ñaari fan incha allahu képp koo ko defal ba juróom-ñaari fan yi mat loxoom yi dañ koy téye ci jël alali jàmbur ni ku tëdd génn àddina nu mën a lewu boppam dara noonu la ñuy téye kooku nee nañu téye ay loxoom ba lépp loo xam ne lu bon la sax waxuma sax sàcc mais lépp loo xam ne lu bon la da ciy raxas loxoom ba mu set képp koo xam ne def nga ko incha allahu dañuy nga oo ñu ci suñu numéro plus 221 77 286 38 79 nga oo ñu wax ñu sa résultat li nga gis incha allahu képp ku ko def yàlla dana la ci may ndam ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm defal ñu ko musal leen feesal seeni xol moom fees del ak yàlla te feesal seeni poos ak xaddina yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko yàlla def yaara bi yàlla na yàlla jubal ñu musal ñu ci xay ak borom xay wa yàlla ñu yàlla laq foo xam ne loxo yay yàq duñu fa fekk ba di ñu yàqal dara képp kuy xay képp kuy borom ay képp koo xam ne bu foo nekk xay ñëw fa yàlla buñ la xam yàlla bu ñu suñu sulay ñooñ xam yàlla bu la suñ benn moroomi jullit xam mën na ko am na ko lu néew la ci moom ñi ngi ñaan yàlla ñu ko yàlla defal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala